sëñ Ablaye Diop naam Diop maa ngi lay ziare di ñaan yàlla defal la jàmm ci darajay Sëñ Tuubaa xasida yi ak ñi mu àndal ñëpp su ma limee rek damay juum. démb damaa toog ba presque heure bii di bëgg a jot rek mu jël téléphone am bi mu gis vidéo bi ma essayé sax ci biir oto bu tedd boobu bii taxaw ci la ma dugal ma ànd ak sëñ Allakan mu baax mi ak maam Cerno engagement mi ak sëñ Pape Diop ñu wax ko ay wax jalal Cheikh Ablaye ba mu fees del ni ko sëñ Xaadim Mbay loo ko jàpp doyut am na ñoo xam dañ doon yàq ca kañ may yàq kooku ñëw ma man kooku xaw ma ko te yàlla moo xam mi ñoo wax ko Cheikh Ablaye Diop moo ba mu ñëw ni ma damay sot ci bis bi yaa ngi te bu lu am solo ni ma sëñ Xaadim Mbay ma ne ko mënuma lii def ko ci bis bi te su ma ñëwee nga tudd yàlla barke Seydina Muhammad ni ma su ma ñëwee rek nga tudd yàlla kon sëñ Ablaye Diop maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm loolu sama xol bi sedd na ci waaye gis nag Cheikh Ablaye ñii toog nii ñaanalal ma leen sëriñ Ifaada Mbàkke Seexul Asrar sëriñ Njaga Kante Maawal Kawsar sëriñ Ibrahima Ndiaye borom MPS Sidi Ahmad Tidiane mii ak Cheikh Mohamed Fall al imam mii ñii de barke sëñ Touba ñoom ñoo tax man kenn gisuma kër kenn gisuma fenn ndax ñoom ñii maa ngi bëgg sax xaabaabal te dama lii may bëgg a wax daf maa ñor goo xam ne maa day taal yi Xaadim kenn ku fi nekk rek jox ko wàccuwaayam Cheikh Ablaye mii nga xam ni yéen ñaar da ngeen a dëkk fii mu defar bis yëkkati lim bu bari daal lay jox daal ne la Xaadim demal nga dalal sama xel demal nga wattu ñu ba rafet bu jour baa nga sol lu rafet way yonent bi te bu ñëwee di nga xam ne ñëw na sànq ci bëccëg ay teraangaam da koo tattuwaat ci suñu jëm ji Ablaye nit ku baax nga Diop waaye boo déggee air bi la seen Xaadim waaye nga xam ne wallaahi jox na la cër borom maal kaw sar jàpp ngeen ci bis bi yàlla na yàlla guddal seen fan waaye suñu waa ji directeur commercial la day jekki-jekki ni ma allo Pape Malick fan nga nekk yaag seen Xaadim fekk si leen ma barab nangam kii toog waa jaxaay jëppiwul ko waa cité gendarmerie jëppiwul ko mu nekk nit ku baax boole ñu ci biiram buy réunion sa réunion xaalis gën wallahi azim fukki million moom ci moom laa ko njëkk gisee tàmb nii mu ni jëlal naa barki yonent bi yal na yàlla guddal sa fan yow ni nga fonkee jàng ko xasaay di faw yàlla teral la ma sàmbay si tey yal na yàlla guddal sa fan Sidi Ahmad Xaadim rambalal ndax tey daa war a saf air bii may way dama bëgg ñëpp toog ci cer la xaaral dama laa bëgg def kàddu dama laa bëgg def kàddu ngir seen dama laa bëgg def kàddu ñaari baax da ngay maanaam daan kilifa bu ñëw xam nga ñëpp xam nañ ne bés bi bésu Sëñ Tuubaa la waaye nag bés bi da nga ne barki démb da nga ma ne bés bi Cheikh Ablaye Diop borom xaas mooy lépp yaa ma ko wax man nag lant noor la moo tey diw kon nag bu ñu àndee xaas gaara suñuy oto ku ci nekk bi ngay ñëw oto bi nga yor yaa ko moomat sa bopp gaara suñuy oto ñëw ànd ak moom dugg ci oto mu teral lu nga ne moom mu bis bi mu ñëw toog nañu wax ñi mbooloo mi ki ñëw kan la xam nañ ko waaye faa ndox dañ ko xamal ndax as góor boo ko teralee yaa ko tëral boo ko toroxalee yaa ko toxal xaas moo teral jànkati xasida yi balaa bëgg ñu xam ko ki doon tudd nag dàll sa dàll càmmoñ boo sol ba mu dagg dama ne beneen bi ci topp mooy waa jooju jànkati xasida yi Sëñ Tuubaa dana dinu nax tas suñu yaakaar ñoom ñëpp li ñu war a sol ak li ñu war a dëkkee ak seen wàllum koom-koom man Ahmadou Bamba man maa leen ko war a jox maa leen ko amee kon képp ku la ci wutu kooku yaa nekkal foofu Sëñ Tuubaa te xaas kat jànkati xasida yëpp maasa nañu fii ne moo leen wutu ñoom ñëpp Pape Diop ngi nii àllaa ngi nii moom nag deful dara ngir ñu tudd ndax bu dee wool xaar mu ñëw kër ga dama laa woo jotuma la ma woo àllkat ne ko Xaadim Mbay lu xew xanaa gars yi dañ ko dugal xaasu ko soxla ba ñuy sëgg nañ ci man de leeram sa sap kaay ma mel ne xaalis kaay ma doon xaalis réew mi mel na man képp naan kaay ma teral léeg-léeg dama toog ba ak moom ne ko xaal gars yi def fan yii est-ce que ma xool gars yi amuñu xaalis de te nga ne woo ma ne mu ne ma gars yi ma ne ko gars yi yoruñ dara xam moom yóolu ma ne ko xam gars yi yoruñ dara gars yi mu ne ma woo leen aju mu ñëw aju mu tama téeméer dina ma bokk moom barke yonent bi loolu nag daayira bi mu sos nag ku ko def ci réew
sa daayira ministre moo ko def. dama ne ministre des jeunesse biir jeunesse ak ministre de l'emploi kii moo gën a gaaw doon naa kii moo gën a gaaw. dëgg la moo tax ma naan ko. waaye Allahu la ilaha illallah sayyidina rasulullah ya borom xaas malu jërë ngeen jëf loolu lu ma doon tàmbali la waaye ku woote lu toll nii faaw nag ci lu mu la fekk nga dagg ko wax li waral lii tey dëgg la ñii ma fi dajale ay nit ñu am personnalité nii faaw nag ma am lu ma jàllale doog a yëggale fi ne li coow li di bari mooy tey damaa def lu doy waar lu ci kanam tuuti ñëpp dinañ ko xam
maa ngi ñaanal ñi fi nekk ñëpp yàlla defal leen jàmm Cheikh Mouhamed Fall al imam teel ngaa ñëw yal na yàlla defal la jàmm Cheikh Sidi Ahmed maa ngi lay ziar yow it yàlla defal la jàmm Ibrahima Ndiaye directeur commercial LONAS yow yëkkati la ci baas yombul waaye nag sëñ Touba dogal na ma jaayante ko ñu bokk sëñ Touba nga ñëw suñu xarit la de yow li nga may defal bu ma ko doon wax fii billaahi nu jotuma barke xarit waaye sëñ Ndiaga Kanté borom maaxul kaw sar maa ngi lay ñaanal moo tax bu ñëwee rek daw kii ku bees la de man bees fekk la kan mooy bees ki la mooy en 50 bees dama koy moo man bees fekk la ay so morom benn boy yéen bojo yi dem leen sawtu tëri kii du seen morom seen bàyyil wóor na suñ jox na borom jàng ya ñaareel ba jógee si jàng joxe waat fa xaalis bu bari barke borom Tuubaa Mbàkke barke borom Tuubaa Mbàkke jàngee tax na ba xaas ñëwee la tax Abdoulaye Diop xaas bi di takkar naa seen xaas da doon reer oto bi nag foo ko gaare xam nga doo morom booy lii fa ñeeg waga yi xam nga ne muñ oto bi booy yi jëmul fenn nga xam ci internet bi lañ nekk di wax ak xabar mel na bàmb def doo seen morom oto bi foo ko gaare xam ne te yoroo ci benn yoroo ci ñaar barki Serigne Touba Mbacke doo moroomu booy oto bi foo ko gaare xam ne doo seen morom man lëf lii laa wax man mo oto bi foo ko gaare xam ne doo moroomu ba léegi barki alxuraan nga jóge jàngee ñëw xale yëpp wër na barki Serigne Touba Mbacke jàngkat yëpp wër na fi doon jóge jànge daw ñëw ñu ngi yaa ngi nii sa kër lu yowoo ëpp boo kër nii maison de Abdoulaye Diop xaas kër xaas waaw borom xaas ngi barke borom Tuubaa du seen morom xoolal du seen morom nangu leen yéen ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ngeen yorut leen xam seen bopp yàllaay dogal am yàllaay dogalu ñàkk xaas mi seen bàyyi na du seen morom nangul leen ba jàngee jeexee nit ñaa daw topp waaw nit ña daw topp du seen morom barke borom Tuubaa Mbàkke jàngat yi daw ñëw gis nga nii ni daw ñëw jàngee jeex xaas yàq na xewo mën ko suñ bi yàq na xewo de yàqu na barke borom Tuubaa Mbàkke ni ñu lay classé du seen morom Ligue champion ngay football ñoom ñuy football nawetaan kuy football Ligue champion kuy football nawetaan du benn man de lii laa waxoon yow Ligue champion ngay football ñëw nawetaan la ni football wóor na borom Tuubaa Mbàkke léegi alors defal ka jàngi jàngi moo ko defal suus da ngaa fekk muy nelaw de man de lii laa wax doo seen morom jàngee lañ jógee ni Gambie bee nekk Gambie